sëñ Mor ñoo ngi ziar. ñoo ngi lay delloo ziar bu baax. da ngay tey mbaa jàmm rek. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. bëñ bi bëñ bu bëtt bëtt bu rëy. di métti day métti tuuti sedd di métti daal loolu xamoo ci benn saafara. dama koy bañ a buddi ndax dama buddi woon benn mu topp ko dama amoon bu bëtt mu buddi ko beneen ñëwaat. waaw bu fekkee ne am nga xorom ko. méttiwul noonu waaye dama day métti mën naa métti benn 10 minutes rek arrêté waat. bu fekkee ne am nga xorom polle. xorom polle waaw. moom ngay wut dëbb ko su da ngay dem na jënd ko sa bopp bul fekk luñ dëbb rek nga jënd ko wutal xorom polle. xorom polle doom yi daal ma dëbb ko. doom yi waaw nga dëbb ko. doom yi waaw kaas yuuti ndox ngay tàngal ba mu tàng rek nga jël kudd bu ndaw sotti ci def ci tuuti xorom ba mu xaw a saf nga di ko log yu yàgg suba ngoon bokk na ci gën a xorom polle bokk na ci gën a baax ci wàllu bëñ bokk na ci yi gën a baax ci wàllu bu waatar bokk na ci yi gën a baax ci wàllu asim ak asma yi ci aju soo guuxee rek da nga koy téye sa jëm ba mu sedd maanaam di nga ko xorom polle lu bari même maanaam futt yi ne ci gémmiñ am na ñoo xam ne seen futt leneen ci biir ba bu ko laalee muy metti wala seen làmmiñ wi di sofe di dagg nañ jël xorom polle boobu maanaam da nga koy dëpp ba mokk ngay tëb kudd bu ndaw wala kudd bu mag kudd gu ndaw kudd bu ndaw ak kaas café yi kaasu huit xaaruma benn kaasu huit waaw baax na jërëjëf am na lu waxoon de ni maa ngi ñëw andi aw fajin ba ma jël sama kayit bind de waaye waajaa dugg nag. waaw danaa ñëw xam nga yii ñoo koy faral ñoo koy ci ñuy tuub ba danañ ci ñëw moo tax waaye gars yi léegi naka noonu tamit léegi ne boo xorom polle boobu kon kii na salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Mor ñoo ngi lay siyaar bu baax ba yaa ngi si jàmm. ñu ngi delloo siyaar baax. soo mayee tuuti rek ma dolli sëñ bi doon laaj ci wàllu kii bi maa ngi jégalu bu baax affaire yi ci suuf la commencé jëm ci. may ko mu dolli ma sëñ bi may ko mu dolli ma ko noppi. maa nekk ci suuf yàgg naa fi de. waaw ndeysaan lañ def kii rek. salaamaaleykum ñu ngi tuub bu baax baal leen ma de ñu ngi jégalu bu baax bañ daam métti de baal leen ma rek. yow yaa war a wax waaw moo tax maa doon wax man nag daa may ma ko ma dolli ko ci xorom polle moo tax ma ni may leen ko mu dolli ma. waaw dama ne xorom polle boobu. xorom polle bi xam naa ku mën a tëj sa micro rek mu jàppale ñu tuuti ngir mu mën a kii. mu bañ a andi baal ma tëj te déglu rek. ok am na ñaari sang yu ne ci kaw waaw tuuti rek ñu may ma àggalee sëñ bi ci suuf. xorom polle bi boo ko defee noonu ci kaasu witu ndox bu tàng moom ngay jël xorom polle nga sotti ko ci benn ku dugg yam def ci tuuti xorom ba mu xaw a saf nga di su demee ba ndugg na nga di ko guux lu baax ci wàllu bëñ la ak wàllu siiñ soo guuxee téye ko ba mu yàgg lool ay minute nga door yàbbi guuxaat di ko def suba ngoon boo ko mënee tam da ngay wut nen na bu wolof nga dëbb ko ba mu mokk moom nag des ko jëfandikoo bët bu set ci wet googu soo xëy nga jël benn socc sëpp ko ci wala nga jël sa nu tudd sa borosukaay nga def ci lu yem ba mu say bëñ ba mu set nga bàyyi ko ab diir loolu nga def ko ndoxam kese soo ko defee tey bis na nga tëbalu toll ñeenti fan door ko defaat moom tey bokk na ci li gën a baax ci wàllu xeetu bëñ yooyu bëñ yu metti yeeg siiñ muy dagg ak gimiñ guy futt ak yooyu yëpp am na ñoom seen gimiñ day futt ba duñu mën a sàqami léeg-léeg wala seen làmmiñ yu futt wala muy dagg noonu ci suuf yooyu yëpp tufari yaat yooyu yëpp xeetu xorom polle boobu dana ko faj ci wet googu lu ci baax la lool même nga cubb xorom polle kudd rek sex ko noonu dana wex ci sa gimiñ waaye lu baax ci wàllum siiñ lu baax ci wàllu bëñ la même ki amee bëñ bi métte mën naa wut vinaigre mu def ci ñetti donju xorom moom tamit xaw koo nugal tuuti di ko log moom tamit baax na ci bëñ yi métti baax na ci wàllu bëñ xeet yu mel noonu naka noonu tamit di jëfandikoo pom nga xam ne doo ko daggee paaka di ko sex ci sa gimiñ di ko sàqami lu baax ci wàllu bëñ la ma dolli ko ci bisimilah sëñ léegi bu ñu ma mayee ma def ma joxe benn composement bu baax. waaw kay nañ ko may ma joxe composement bi. ok parce que li tax ma koy joxe mooy dafa baax torop te itam bari waa na lu mën a faj ku yor sa bindukaay wala sa noteyukaay mën nga koo noté te nga bàyyi xel bu baax quantité yi parce que bari waa na tey xeeti feebar yu baree bari
mën na koo faj te itam dana dimbali nit ki ci yu bëree bëri te lépp gàncax képp la dara raxu ci dana faj yi may tudd yépp jafe-jafe res hépatique yi ngay seen jafe-jafe xol ku am xam sa xol dafa am feebar moo xam cancer la moo xam xol buy metti la moo xam xol la boo xam ne ni baataree baaxut dana faj wàllu pancréas lu baax ci wàllu xeetu suukar la ñu amee fa wàllu jabet feebaru butitu colon yi feebaru saan fibrome yi jigéen yi wàllu kiski yi ak ba ci wàllu xeetu sadid yi loolu lépp bu ko nit ki dee defee ni ñu koy waxee te wute ko noona defe ko noona jël ko garab te moom yëmut ci garab dañ ko war a dund parce que ci dund gi la bokk sunguru soxna boo ko xasee composé mën nga koo def dund dana dindi wàllu seere xel muy teey dana seyal bépp xeetu xeer boo xam dafay laal cœur bi wala muy laal res bi wala muy laal rein yi surtout nag ñu yor ay soxna moo xam benn moo xam ñaar wala ñu yor kër daal ndax fi mu ne xeetu fajin yi ñuy faje wàllu jafe-jafe négocié yi jël benn dara rek naan ko mu jox la li nga soxla fe saa si loolu fajut loolu dara dangay loolu day faj jëmi feebar bi la ko teg bu dee nit ki daa yor son dem ba yàgg mënatu te jo dara nga xam ne feebar koy waral nga di ko jëfandikoo day dem ba day faj feebar boobu bokk nag ak sunguf yi nit ñi jox nga xam ne nga koy jël tey rek mu jox la li nga soxla tey mu jeex ëllëg nga aajowaat ko déedéet moom day faj jàngoro yooyu ba mu set te xeetu ñam yi ñuy lekk yëpp tamit nga xam dañu ko soxla woon ay ferñeent wala ñu soxla woon ci ay vitamine wala ñu soxla woon ci ay xel mel ni ay potassium ak mooy mahadin yooyu ay sélénium potassium calcium magnésium cinq xeet yooyu yëpp nekk na ci xeetu sunguf si ci kaw composement bii jigéen ñi nga xam ne ñu dem ba am ñeent fukki at nga xam ne toll nañ fi ñuy tàmbalee bàyyi amee doom jik ay feebar ci seen yaram wala ñi nga xam ne bu ñuy sëy day metti wala ñi nga xam ne xeet yu mel noonu daal ba mu jeex xañ ne mun ma tudd yëpp da ngay wut doomi naajo li tax ma koy leer tamit mooy dama dun man ku ma woo ci WhatsApp wala numéro bi ma di ko leeralaat moo tax mu jara topp ndax lii ñëw ci WhatsApp bi moom kenn mënu ko dégg appel normal tamit du ca waxtu nga koy mën a muyu ndax téléphone yi ku ko topp mu yàq li ngay def moo tax du ma ko man moo tax ne moo koy jàngale fii ngir ñëpp mën koo jël di ko jëfandikoo ngir njariñ la te itam ku ko jot nga jottali ko kaneen ba ñeen man koo jariñoo ci anam gii mën naa wuutu bépp xeetu ñam lépp lu ñu daboo ci mbir di ko jënd ngir njariñee ci nekk composement boobu mën na koo wuutu da ngay wut doomi laaj lu tolloo kilo doomi laaj mooy doomum naajo boo ko xaree doomi naajo boo ko xaree am na doom yi ne ci biir doom bu mag boo ko xaree doom yu sew yi ne ci biir ñu koy tuddi alxarxu wala bu suuru yàqtiin doom yooyu ngay jël lu mat kilo doom yi baax na nag li tax ma koy jàngale nag mooy waxuma wàllu science nii rek ak tibbu nabawi hadis daf cee ñëw di ko leeral salaay salaam daana wax sayyiduna Aysa ne ko isa tabaxtum fa aksiru fihi addiba bu ngeen di togg na naajo ji bari fi mu ne naajo lu baax ci nit la defoon nañ ci waxtaan comme neex ma ngaa dem ci YouTube bi nga gëstu ko def nañ ci waxtaan wu gudd ay yoon bi ñu ci YouTube bi njariñ ña ca nekk su ngeen di toggati na naajo ji bari waaw loolu yonent bi salaay salaam moo ko dénkoon sayyiduna Aysa saa bu ngeen di toggati moo tax al imam an-Nawawi radiyallahu anhu dafa wax ne ci téeréem moom benn sàmm woona yonent bi nee na mu dem Anas moo ko nettali ba mu demee ñu tegal ko ndab li waaye day gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naajo ji dong lay topp moom boo ko masaana sukkaloo jox am ndab ab jëfandukaay fan naajo ji nekk lay jël ndax baax bu naajo baax surtout ci wàllu biir rawatina nag doomam yooyu ne ci biir te fii Sénégal da ngay ko dem ca marché ba jënd naajo ñëw indi ko jël doom yene ci biir sànni ko ca mbedd ma te xamul ne la gën a wóoloore moom la sànni kon doom yooyu moom ngay wut kilo nga dem nga wut xotti orange local bi biñ baaxoo xam waxuma xotti Clément waxuma orange bi ñuy jaay ci piscine orange bi ñuy pees di ko jaay ci mbedd yi orange boobu ngay wut xotti lu tolloo sa ñaari loxo nii nit ku ne sa ñaari loxo nii moom ngay booleeg maanaam kilo doomi naaja boobu nga dem nga wut gën waa liibaru ci wàllu pepp muñ soq boo amee pepp mi baax na boo amee soq bi baax na gën waa liibar ci mboq gën waa liibar ci pepp
genn wàll liibar ci mboq genn wàll liibar ci ceeb lu ci nekk genn wàll liibar nga ciy jël moo war a ànd ak kilo doomu naajo boobu ak sa ñaar loxo yi ba mu fees ak xotti orange boo ko xamul mooy nga dem jënd ñaari kilo orange ba ñett nga xolli yooyu nga dajal weer ko ba mu wow moom ngay jël boole ko kilo doomu naajo yooyu genn wàll liibaru ceeb genn wàll liibaru mboq genn wàll liibaru pepp mi moom mën nañ koo soq mën nañ ko ñàkk soq loo ci am genn wàll liibar baax na su defee yooyu ngay boole nga wut bisaab bu weex lu tolloo digg potu ndagg yi moom ngay wut maanaam wala boo jëndee kilo bi nga xaaj ko ñeenti xaaj jël benn xaaj ba yooyu ngay boole nga wol ko ba mu nekk sunguf nga dëbb ko bu la neexee bu fekkee gën la nga dëbb ko ba mokk bu dee da ngay wal nga dem ba mu nekk sunguf soo xëyee da ngay baxal ndox mi nag day bax nga jël kenn kudd sotti ci kaas bi sotti ci ndox ba mu fees nga bàyyi ko ab diir man ngaa naan ndox mi lekk garambaay gi ndax lépp dugub lépp gàncax la lépp ay seey ci biir amul luy des léeg-léeg nag boo ci jëlee lépp mën na laa tekki moom nag bu lay tekki du tekki comme ni lay dur di tekkee ci ñi muy tekki ndax fekkee da nga ko jël yow moom du la tekki du def dara day faj li muy faj rek di dem boo ci jëlee lu ëpp nag mën na laa tekki mais bu lay tekki du la tekki comme ni lay dur di tekkee bu lay tekki fépp foo xam ne ci sa yaram sadit ma nga fa yax ma nga fa deret yaa ngi fay àgg dana fa jaar même bu la tekku itam dana fa dugg génne la fa nekk ci xeetu acide wala toxique wala xeetu microbe bu baaxut wala virus bu baaxut wala xeet yooyu yëpp lay ratt ci nit ki génne ko ba mu set am na ñoo xam ne bu ci jëlee kuddu gu mag suba kuddu gu mag ngoon bëccëg da leen di tekki saas am ñoo xam ne bu ñu jëlee kuddu suba kuddu ngoon mu tekki leen ça dépend ci li ñuy jël rek loolu bépp xeetu jàngoro biir da koy faj bépp xeetu luy nekk ci yaram te bokku ci da koy génne ñi ñàkk ay nelaw nga xam ne mootuñoo nelaw wala virus yi dugg ci nit ñi yooyu yëpp da koy génne te composement bu yomb la te lépp tamit am na ci marché bi te lii ma wax yépp boo ko doon wuti lépp boo tut junni mën na la koo may te nag benn garab booy jënd ci pharmacie wala ci garab bu man loolu amul ma wax leen ko moo xam lu jëm ci wàllu néegu sëy la moo xam yu jëm ci mu tuddoon te li ñuy soxla ci ñam yi tey ma nga ca nii rek lañ koy composé waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu léegi rek mu bañ a ëpp ndax composement bi lu ci ëpp lu nekk day lekk morom ji moo tax garab boo koy jël lu ci nekk dafa war a am quantité ndax loo am na ci yoo xam ne boo ko boolee quantité morom bi day lekk bee day jël njariñu bee mi ngi mel ni ngay segg café jël café segg ci ndox mu ëpp dootu doon café ndoxum kese ngay jël wala ngay defar meew li nga yor ci meew lañ ci def ci ndox daa ëpp noonu tamit garab yi noonu lañ mel garab gooy jël da ngay jël quantité buy yam moo tax xam garab ak xam yi ñu boole moo ci am solo waaye nii ma ko waxee ci quantité bi ku ko defee noonu njariñ yu baree bare da nga ko ci gis te yu bari dootoo ko aajowoo ku ko jot nga jotalu kaneen